couche internet Banlieue Production ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mu ko bës cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot bye bye. Banlieue Production di seen boo xam ne dafay yëngu lépp loo xam ne da di information moo si man moo si gaaw gaaw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi bàyyiwuñu sport people cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma si doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. yéen mbokk internet yi ñuy topp fii ci Banlieue Production ni ñu koy defee saa su ne rek tey jii ñu ngi fii ci Cambérène 2 seet si Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi Cheikh Ahmadou Bamba Seye mi nga xam ne kurusam googu daanaka lépp moom mën na ko nañ ko nuyu bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi ñu doog a dugg ak moom ci biir waxtaan wi Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyoo di jiital ci nuyoo bi xalifa général de Mouride ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké al xalifatul haam di tarixatil muridiya ayyadakallah wa nasrak di ko ñaanal sëriñ borom bàyyi ko fi ba li mu naala sëriñ bi mu àggala ko fi ba naal yeneen di ñaan suñu borom feebar bi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi yëpp war fi kàpp rek suñu borom jëli ko fi ci lu gaaw delluwaat ci ñëpp seeni itte di leen nuyu yéen waa Banlieue Production di nuyu Sénégal yëpp rek ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew rek di leen wax bismillah. macha allah Cheikh Ahmadou Bamba lan moo waral yow ñu duppee la borom kurus gi. waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla baax ci laaj boobu nga ñu laaj ndaxte doomu aadama bu ne lañ koy dàkkantele dafa am lu tax ñu koy dàkkantele borom kurus gi suñ ko waxee mooy ku kurusam bënn. kursam bënn nag loolu lu jafe la ci doomu aadama ndaxte doomu aadama balaa ngay àgg fenn fi rek faaw nga nangoo muñ ndax suñu borom dana inna allaha maa sabirin ndaxte àdduna moom dafa bari ay maanaam bànneexu bakkan yoo xam ne boo muñul rek nekk ci la nga war a nekk dëgg-dëgg lay tax nga mën a àgg fa nga bëgg a àgg doo fa mën a àgg parce que lay gàllankoor day yomb suñu borom dimbali ñu nag ñu jaar fa ñu war a jaar jàng alxuraan daar xelkoom ci daara Serigne Saliou Mbacké jàng alxuraan ba mokkal ko bind kaamil jébal ko suñu borom dogal ñu jaar ci yeneen arab ak yooyu ba def ci kii yu bare bare wax dëgg yàlla biñ ci jógee nag la ñuy siifoor ci wàllu lasaraar dem nañ ci réew yu bare bare wax dëgg yàlla biñ ci jógee nag am turu yàlla boo xam ne moom ñu wax yu maanaam loo xam ne suñu borom moo ñu dimbali jox ñu ko waaye teewut xam nañ ci wàllu lasaraar lu ne jàng nañ ko ci moo xam nuuraan yi wala sulmaan yi tur boobu suñu borom jox nag ne bii nii moom nga war a jël ngir jaamuma ci ngir lépp loo xam ne bu demee ba bënn rek loo ci wax rek man suñu borom dinaa la ko nangul loolu mooy wax ijaaba mooy lépp loo ñaan suñu borom rek mu def ko course googu nag benn tur suñu borom la boo xam ne dañ ma ko wax yu woon ma koy wérde wérde naa ko at yu bëree bëri jàkkoon ci coono yu bëri waaye alhamdulilah bi ma ci suñu borom may ay ijaaba dañ ci sant yàlla baax loolu moo war a nga naan borom course gi maanaam kon ijaaba boobu muy wàllum ubbeeku googu ci tur suñu borom boobu nga xam ne yàlla joxoon na la nga koy wér dafa mel ne loolu moo waral ñi nga xamante ni bi dañuy nekk bitim réew am jafe-jafey kayit daanaka ñi jànkoonte ak yow ñëpp seen jafe-jafey kayit saafarawu na. waaw alhamdulilah ijaaba moom bu ñu ko waxee rek jeex na ndaxte doomu aadama bi liñ naan mag muy jaamu yàlla ndaw luy jaamu yàlla moo gënal yàlla mag muy jaamu yàlla. te doomu aadama saa yoo nekk ndaw rek parce que ndaw li ci nekk dafa bari ñu bari ndaw la ñu soxla moo xam jinne seytaan yi wala lépp lu ñu def ci àdduna rek moo xam ci xeetu caaxaan ndaw la ñu soxla kon ndaw mi nga xam ne dafa jug ngir jubal suñu borom rek topp siraatal mustaqim kooku day yomb li mu bëgg suñu borom defal ko moo tax daal te àdduna amul solo jaamu yàlla rek moo am solo ak li tax yàlla andim ci àdduna mooy wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun moo tax koo xam rek doo sonn boo ci nekkee rek lépp loo xam ne bëgg nga ko rek suñu borom daf la koy defal moo tax wax dëgg yàlla maa ngi ciy sant yàlla baax mooy wàllum ñi nekk nga xam dañoo nekk Europe moo xam Amérique wala Espagne wala fu mu mënti nag ci réew yi Europe yi maa ngi ci sant yàlla bu baax képp koo xam ne wax na ma ci kayit amul ci benn boo xam ne échec na ci boobu ba léegi képp koo xam ne su ma dama naan la date bi nangam bu ñëwee wala boo déposé bu ñu wootee di joxe kayit yow moom doo di nga am loolu moom dañ na am na ñoo xam dañ fay yàgg lool sax di dem ci sëriñ yu bare lekk seen xaalis daanaka ñu sonn bay bëgg de waaye alhamdulilah maa ngi sant yàlla képp koo xam ne dangaa sonn dem ci ba sëriñ
ñu bëree bëri ñu lekk sa xaalis ñëwal ci man du ma la fay te boo ñëwee dinaa la wan li tax ma ne du ma la fay soo paree sa xol dina sedd ba li nga war a jëflanteek man di nga ko jëflante maa ngi sant yàlla bu baax daal mooy ijaaba gi nga xam ne suñu borom defal na ko ba lépp lu ma ci wax rek ñoo nga ñaan rek suñu borom defal na ko maa ngi ci sant yàlla baax a baax. mu mel ne daal yow kon ñiy jokkoo ak yow ci wàllu woowu da nga leen koy garantel daal. waaw garanté mooy nit ki bu la suñu borom garanté rek lépp looy waxati mën nga ko garanté du ndamu nag parce que suñu borom moo ne innama amro isa arada shay'an an yaqulu kun fayakun ndaxte ijaaba day dox ci kun fayakun kun fayakun suñu borom moo ko moom mooy ne innama amruhu isa arada shay'an an yaqulu kun fayakun man yàlla saa yu mën a mel dara dama naan kun rek fayakun mu nekk suñu borom nag bu maanaam boo nekkee ci moom di ko jëfal mooy in tansurullah yansurukum man yàlla boo leen ma dimbalee mooy boo leen ma nekkalee man kaana lillahi kaana allahu lahu képp ku nekkal yàlla rek yàlla nekkal mooy ngay lekk lu leew di jaamu yàlla di julli waxtu di moytu li nga xam ne tere suñu borom la di dox ci ndigal yàlla képp ku ci nekk rek suñu borom dimbali la moo tax sax daanaka mën ngaa jàng asraar sax fi ne léeg-léegi nit ñëw sax doo jëfandikoo ci wàllu asraar ndax asraar bokk ak course da ngay wax rek suñu borom def ko parce que boo nekkee ci ndigalu yàlla moom loo wax suñu borom na ko tegul ci yoon bi rek alhamdulilah ñu ngi sant wàllum këyit tamit yëmul Europe daanaka ñu nekk fii Sénégal di sàkku lu mel ne ay bac wala BFM wala sax yeneen këyit ba tey bu ñu la seetsee day loolu day jàpp ni waaw wàllu xeetu këyit bu mu mënti doon lenn rek laa dul fajal doomu aadama mooy li jëm ci xeetu hémorroïde wala ay xeetu feebaru biir bi met sax mën naa doon rab wala yooyu wala yoo xam ne ci wàllu docteur la jëm wala ci wàllu sunguf lu dul maanaam lu xeetu ubbeeku wala yooyu laa dul faj ay astama ay hémorroïde xeet yooyu du ma ko faj mais lépp loo xam ne gàllankoor doomu aadama la bu nekk ci moom dama xam ne lii war su ma téyee sama course wax ko suñu borom mu def ko loolu dama koy faj ijaaba moom jeexal na waaw lépp loo wax rek suñu borom daf koy dafa am yoo xam ne nag maanaam sabab la suñu borom daf ne min kulli shay'in sababan fa tabaxa sababan mooy xeetu hémorroïde wala yooyu boo demoon ci nit naan ko ñaanal ma sama hémorroïde biir wala yooyu yàlla mën naa nangu ñaan mais loolu dafa am loo xam ne faaw nga jóg dem kii pour mu saafaraw waaw dafa am yoo xam ne faaw nga def ci saw pour mu saafaraw bu dee lii nag maanaam ñu xeeti ñaan ubbeeku wala yooyu yëpp moom boo téyee sa course boo ci defee dara suñu borom daf koy nangu c'est sensé macha allah loo xam ne nag bari na lool ci jamono ji ñu nekk muy mbirum rab daanaka tey xale yu jigéen ñi daanaka wala ñu góor ñi ci jamono ji koo ci gis rek kii ngi naan sama faru rab bi kii naan sama coro rab si nga xam ne ñu bëri da leen a sonal dem ba dootuñ mën a nekk ak kenn wala seen jàng sax day yàqu wala seen liggéey loolu ñi la ciy seet si dafay mel ne dañ ciy am saafara bu baax de. waaw alhamdulilah ñu ngi ci sant yàlla bu baax ndaxte rab dafa doy waar ndaxte dafa bari façon aussi ndaxte suñu borom la ne annaasu muxtalifoon noonu la rab yi wuutee nit ñi dañoo wuute mais tamit noonu la rab yi wuutee ndax dafa am rab yoo xam ne ñu gëm yàlla lañ am yoo xam ne ñu gëmul yàlla lañ li gëmul yàlla nag lu mu ëpp li muy yàqal parce que koo xam ne gëmul yàlla moom li mënee def rek daf koy def pour gàllankoor doomu aadama bi moom gëmul yàlla ki gëm yàlla nag moom day am lu muy seet am na ñoo xam ne nag rab bu gëm yàlla mooy nekk ci ñoom loolu bokkut ak rawaan ba tey rab bi laay leeral am ñoo xam rab bi ni gëm yàlla mooy nekk ci ñoom aussi maanaam li ñuy bëgg mooy dañuy gis nit ki nga xam dafay jaamu yàlla teg ci siraatal mustaqim nekk ci lu baax ñu ñëw leer googu daf leen daaneel bay ñëw bëgg la ci loolu ñëw ànd ak yow rab boobu nag parfois nit ki day fay def di mooy yàlla wala muy njaalo wala muy def lu bon wala muy naqal yàlla su boobaa rab dafay bañ loolu mën na ko yàqal ci lu bare mais li ci ëpp loolu li yàq ci wàllu wërsëg mais bu dee rab bon bi nag moom mooy def xeeti accident yi bon yi nit ñi nga xam ne dañuy bëgg soxna ku góor bu dee rab bu jigéen bi nekk ci nit ki nga xam ne dafay bëgg soxna dem bañ may ko mu dem bañ koy bëgg may mu yàqu wala mu jekki-jekki nekk wàllum ngóoraam du demeti noonu wala xeeti accident yu bari yooyu yëpp moo koy waral ak jigéen gi nga xam ne dañ koy maye mu dem bay bëgg a sëy affaire ba yàqu wala jigéen gi nga xam ne maanaam léeg-léeg bu nekkee ci wàllu kii gis mbërëgam yooyu yëpp dafay métti boo xam ne léeg-léeg sax loolu mën na loolu ci wàllu ci la bokk waaye rab daf koy gën a kiyal rab daal li muy yàq bari na maanaam lépp loo xam ne daal bu nekkee ci yow bu dee bu bon bi moom lépp loo xam ne loo lay arrangé la moo xam sa wàllu wërsëg la wala sa bunt yu war a ubbeeku yëpp daf koy ndar kepp parce que rab dafa garaaw mooy lépp loo xam ne moom loo nar a def rek loo xalaat sa xel xam na ko moo tax dafa garaaw moo tax lépp looy bëgg a def rek pour sa avancement bu dee moom daf koy yàq moo tax képp koo xam ne rab nekk na ci yow jugal xool ba xam ne moo nekk ci yow suñ ko xoolee ba xam ne rab la su boobaa moom maanaam
bañ ko xoolee ba xam ne moom la am na yoo xam ne dafay aajowoo ay sarax mënut a ñàkk ci doomu aadama ndaxte sarax moom dafay fànq lu bare bari léeg-léeg ñu xoolal nit ki mu war a génnee sarax juróom-ñaari bekk suukar wala mu war a génnee ginaar wala mu war a génnee bëy wala xar wala gileem wala lu mënti doon rek sarax bu mënti doon ñu xoolal ne la sarax bii ngay génnee suñu paree defal lañ lay def bu ko defee loolu dañ ci yow te aussi bu deñee ci yow ba pare dañ lay defal loo xam ne moo lay aar mooy antimissile boo xam ne moom lañ lay defal lu ñu la booleel yoo xam ne lépp lu bon wala lu mënti doon loo xam ne day jëmati ci yow du agsi loolu moo lay aar waaw. macha allah yéen ñi ñuy topp ba tey fii ci Banlieue Production ñuy fàttali leen numéro boobu ngeen di gis ci écran bi mooy numéro Cheikh Ahmadou Bamba ku ko ci woo rek bu soobee yàlla sa aajo dina faju waaye dafa am ñoo xam ne seen rab dina leen bàyyi bañ am borom kër ba nekk ak seen borom kër mais dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo wax ne ñoom saa bu ñu waree nekk ak seen borom kër rek dañuy gis régal wala dañuy xëpp deret. waaw alhamdulilah loolu rab bu saytaane bi li ci ëpp moo koy def parce que li ñu naan rab dafa fiir dafay dem ba sax nit ki day bëgg nit dem di sëy ak moom mu def ko mu jekki-jekki boole kook oto mu def ko accident bon wala yooyu yëpp rab daf ciy àgg ngir fiiraange digganteem mooy ko góor ki wala ko jigéen ki yooyu yëpp rab fiiraange moo koy waral moo tax rab baaxul képp koo xam ne nekk na ci yow rek gaaw dindi ko ci yow moo parce que li muy gàllankoor moom bari nañu bari ñoo xam ne tey ay xale yu ndaw lañu amaguñ sax 30 ans wala 25 ans nekkatuñu ko parce que am ñoo xam dañuy dem ba dañuy foolee seen awra am jigéen ñoo xam ne dañuy foolee seen awra aussi di masturber seen bopp ba yàq seen bopp loolu lépp rab moo koy def baaxul képp koo xam nekk na ci yow rek dindi ko ci yow parce que li muy gàllankoor moom waaw rab bu bon moom du defar dara day gàllankoor rek moo tax képp koo xam nekk na ci yow rek nga daan gis loo xam ne gisoo ko ngay gis loo xam ne mosoo ko ci sa bopp rek gaaw a jóg sa bopp dindi ko waaw. am na ñoo xam ne it dañuy maanaam bu ñu nekkee ak seen borom kër dañuy def saa bu ñu jëlee ëmb rek mu yàqu. loolu rab moo koy def aussi li koy waral bari na mais rab moo ëpp lu mu koy def parce que rab moom bu nekkee ci yow bu dee jigéen gi moom bu dee nekk ci yow foo xam ne maanaam boo demee ba commencé ëmb rek daf koy yàq wala ferñeent yi bu demee bay dugg rek ba nga xam ne maanaam nit ki commencé na ëmb ba mu commencé kii rek moom daf koy yàq parce que rab moom dafa fiir maanaam bëggut leen am na ñoo xam ne sax dañuy ëmb ba am doom seen doom yi mel ne ay saaru xeetu mëngal wala yooyu bari yooyu yëpp daf koy def xeetu jamono yooyu yëpp rab moo koy def moo tax nit boo sentir lu ndaw a ndaw loo xam ne lu nekkul woon ci yow rek gaawal dem ci sëriñ ñu xoolal la ko bu ko defee mën laa loolu mën a denc ci yow nga mën a nekk si jàmm bari na yu baree bari yoo xam ne daf koy def ci nit gàllankoor yi yëpp daal li ci ëpp moom rab moo koy def mais ñun moom suñu biir 9 jours la juróom-ñeenti fan moom ci laa tënk samay mbir lu mu mënti doon bu nekkee ci yow loo xam ne dañ koy dindi su ñëwee ci yow 9 jours moom gàllankoor boobu dina denc ci yow ba séddoo ci masha Allah kon yéen jigéen ñi ak góor ñi nga xam ne da ngeen ñuy seetaan te ku ci dem bay waaj a takk soxna wala nga dem bañ lay waaj a may rek cat dugg ci ñu bëree bëri di wax naa man cat daf maa topp kon loolu ndekete lu ci bëri rab la ku ci jël numéro bi boo woowee Cheikh Ahmadou Bamba rek daanaka di nga ci am saafara waaye sëñ bi rab ak rawaan lan moo leen utale waaw alhamdulilah laaj boo am solo nga laaj rawxaan mbir la boo xam ne suñu borom moo ko booleeg doomu aadama foo jëm day ànd ak yow su ma nee mën a wax sax ma ne daanaka mooy takk ndeer sax daanaka boo xoolee rawxaan dafa nekk loo xam ne rab boo xoolee rab maanaam jinne la mais dafa suñu borom da koo bind la ñoom ñu ngir am ñoo xam ne dañuy bëgg nit ñi wala ñuy yàqal nit ñi rawxaan nag dafa nekk loo xam ne ak leer la rawxaan nag bari na ñaari wuute ndax yonente bi suñu borom dane wa innahum loo xarinun wa innahum la yasuduna an sabili wa yasibuna annahum muhtaduna am na yoo xam ne suñu borom daf koy booleeg nit ki mooy nit ñi nga xam ne dañuy léeg-léeg ñu nekk ci lu bon ba mu yàgg ñu nekk ci lu baax am xeet yoo xam ne day nekk loo xam ne maanaam rawxaan yoo xam ne dafay xaw a jub nekk ci nekku du nekk ci siraatal mustaqima daal mais nit ki saa yu góorgóorloo ba mu yàgg rek ba tegu ci yoon su boobaa day ñëwaat am rawaan yoo xam ne nag yu leer nañ ñi lay doon yoo xam ne leeruk suñu borom maanaam ci lay ndax yàlla moom dafa yéeme moom lu nekk rek lu nekk lay ñëwee rawaan loolu mooy rawaan nag mooy moom du lekk du naan luy ànd ak nit dal loo xam ne maanaam mooy pour protéger nit ki la moo tax suñu borom defal ko ndaxte bu dul woon rawaxaan daanaka kon nit ki daanaka gàllankoor yu baree bari lay am rawaxaan nag li muy bañ li ci ëpp mooy maanaam mooy yàlla gu baree bari wala ñu wan la sarax defoo ko yooyu yëpp rawaxaan daf koy ndax rawaxaan li ci ëpp sax moom mbiram sarax lay laaj moo tax léeg-léeg nga tëdd diggante naan dama tëdd gis joxe ndox mu sedd wala may naan soow wala may lekk laax wala ñu tër ma rend ma wala yu baree bari yooyu rawaxaan daf koy def ci nit moo tax képp koo xam da ngaa gént daal da nga war a woo ñu ne sëñ bi kat damaa gént naa nga bu ko defee sarax boobu boo ko defee rawaxaan dafay gën a am doole parce que ni ngay lekkee yow di gën a dund sa yaram di gën a dund noonu la rawaan loo lay dundee mooy sarax mu ngoy defal ay sarax di jaamu yàlla di wérd yooyu yëpp dafay dundal rawaxaan yëpp dafay dundal rawaxaan saa yoo ko defee rek yow
da ngay am antimissile boo xam ne waxuma la ay rab ak yooyu waaye dara lu lay yàqal nekk yow rawaan moom mooy jaam boo li mu bëgg mooy jaamu yàlla nga koy génneel ay sarax yooyu yëpp moom dafay yokk kàttan ba nga xam ne lépp lu jublu si yow lu bon rek daf koy jañ nga am du agsi ci yow loolu mooy rawaan. li nga xam ne nag lu bëree bëri dal leen ci jamono ji ñu nekk ñi nga xam ne daanaka mën nañoo nekk ci procès wala ñuy xalaat dara mais luñ yaakaar rek ba jub ko day tas. waaw yaakaar muy tas moom loolu li ci ëpp rab moo koy def aussi cat da koy def rab moo ci ëpp parce que rab li ma la ci wax rek léegi mooy dafay nekk ci doomu aadama bi li mu bëgg rek mooy lu mu dugg rek mu yàqu moom tout le temps rek dafay bëgg a accueillir nit ki ba nga xam ne day bëgg mu torox ba nga xam ne moom rek moo koy accueillir moo waral léeg-léeg nit ki am naan daa am ay relation yu bari mu yàqu wala may yaakaar dara mu tas wala lu ma dugg du ma jot loolu lépp rab daf koy dugal la mu koy def mais cat aussi daf koy def parce que cat dafa garaaw maanaam làmmiñ cat mooy làmmiñ loolu Sëñ Tuubaa naan wakkun muhisan lana min sarri si xasadin ma xasari famin wa sarril xayn yàlla wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihimo ma jinnihim wa sawar sim yàlla foofu Sëñ Tuubaa moo fi ñaan yàlla ne ko na ma musal ci mboolem jabar ak mboolem làmmiñ yi ak mboolem bët yi ak lépp loo xam ne yow yàlla yaa ko bind rek ci xeet toog yow yàlla da nga ma ci musal parce que dafa xam loolu maanaam ñu bari dañuy néewal sax cat daanaka boo leen waxee cat léeg-léegi dañ ko réyal mais cat lu garaaw loo xam ne dafay nekk ci nit ki ba nga xam ne dafay bari ci moom ba nga xam ne nit ki dafay taayal wala lu mu bëgg mu yàqu wala lu mu dugg mu yàqu wala lu mu yaakaar mu des loolu cat daf koy def rab daf koy def waaye lu mu ci mën a doon rek bu ñu ko xoolee ba pare nit ki moom saa yu ñëwee bala ñu ko defal dara dañ koy xoolal ay mbiram seetal ko ba pare ndaxte docteur moom boo ci demee dalay consulter ba pare xam lan gàllankoor ban feebar moo nekk sa yaram bu ko defee ñu xam ne fii la nekk su ko defee ñu mën laa wutal garab yooyu saafara la mais lu mu ci mën doon rek boo ñëwee ñu seetal la wala ñu istixaar mooy loo xam ne dañ koy fanaanoo seet moom mooy daar boo ñu woowee dañ naan la may ñu fii ak 30 minutes wala 40 minutes rek su ko defee ñu xoolal la wax li nekk ci yow suñu xamee li nekk ci yow rek daar dañ lay bu fekkee aajo woon a génnee sarax ñu ne sarax bi lañ war a génnee ba pare kat door def lii door lay jox cangat yi wala door def wérdu bi suy aajo mën a faju incha allah lu mu ci mënti doon rek bu ñëwee moom buñ xam ba seet ko ba xam ne luñ mën a faj la 9 jours moom loolu lépp day gàllankoor yëpp jeex incha allah ñi nga xam ne nag dépassé nañ dimension boobu ba nga xam ne dañ leen a liggéey ñoom ba jàpp leen mu wóor la ne ñii moom dañ leen a liggéey ba téy leen ñooñu nag lan nga mën ci ñoom. waaw alhamdulilah liggéey dafay yàqal nit lu bëree bëri parce que liggéey dafa doy waar mooy nga liggéey li ñu koy def mooy nga xool ndax nit dafa am ñeent la maa yu naar yu turaab yu xawaay yu bu dee ci ngelaw tey liggéey am na liggéey yu bëree bëri bu ñu xoolee sa biddiw ba xam ne yow ngelaw nga fu ëpp foo xam ne dafay def nii tout le temps mel ne ki garab nga xam ne tout le temps dafay kii ci lañ koy li ci ëpp ci lañ koy liggéey ndaxte bu ñu xoolee biddiw bi rek ba xam ne yow ngelaw nga rek ci lañ koy liggéey nekk noonu suuf noonu la demee bu ñu demee ci tefesu géej suul ko ci nga xam ne tout le temps dafay kii aussi nekk noonu ndox doomu aadama bu nekk ba leen loo liggéey dañuy xool sa rawaan xool sa biddiw ba xam nan la ci lañ lay jaar mën a liggéey la mais ci laa ko doon wax léegi rek rawaan moom mooy protège doomu aadama mais boo demee ba sa rawaan néew doole rek lépp lu ñëw day dal sa kaw moo waral léeg-léeg ñu xool ne sarax bi lañ war a génnee wala yooyu yëpp moo koy waral ndax rawaan moo koy sol bu ñu ko defee rek rawaan dafay amaat doole aussi di jaamu yàlla di digle li yàlla def dinaa ci leeral leen sax mooy ñi ci ëpp sax daanaka boo xoolee xeeti rab yi bon yi ci wanag lañ leen duggee parce que foofu sobe la waaye maa ngi leen ciy wax ñu ciy jàng ku ci dugg da ngay jiital sa tànku càmmoñ wax allahumma inni a'udhu bika minal xubsi wal xabaa'isi parce que loolu boo dugg ci wanag di ko wax rek jiital sa tànku càmmoñ loolu mboolem xeeti rab yi bon yi duñ dugg ci yow liggéey nag dañ koy dindi moom képp koo xam ne liggéey nañ la ba jàppale soo ñëwee bu ñu ko xoolee ba xam ne yow lan ci ban xeet lañ la liggéey moo tax yow moo xam yow ngelaw nga wala ndox nga wala sawara nga wala suuf nga bañ xam ne fan fii lañ ko def su boobaa bu aajo woo sarax bu ñu génnee sarax yi ba pare suñ defee li ñuy def moo xam dañ la koy yónnee Europe nga nekk wala fii nga nekk suñ xoolee ba xam dafa am càngar woo war a càngar wala cuuraay wala suuroo wala wér xalwat lañ lay dugal su boobaa ñu ne nii la ñuy def suñ ko defee gàllankoor yi jeex mais lu mu ci mënti doon rek man moom samay mbir 9 jours ci la aju juróom-ñeent waaw chiffre 9 moom ci la ma suñ borom dimbalee ba lépp lu may def rek du ko weesu saa yu ma defee nit ki aajoom faju ci kàttanu yàlla. wala ñoo ñëw ci lasraar bi dañuy wax ci ñi nga xam ne am na beneen façon nit boo xam ne ñoom dañuy jàng ba pare am seen ay diplôme dem ba am liggéey mais place bi ñu nekk moo xam jaayukaay la wala liggéeyukaay wala leen day mel ne dafa am lu ñu leen fa def duñ mën a toog ci place bi wala boog lu ñu yor sax mu dem. waaw dëgg la alhamdulilah laaj boobu dafa am solo loolu li ma la ci wax léegi rek boo xoolee xeetu rab moom dafa lëmbee jamono yi ba nga xam ne dafay yàq lu bëree bëri aussi liggéey daf koy def cat daf koy def yooyu li nga wax nii moom rab mën na cee nekk cat mën na cee nekk liggéey mën na ci nekk mais lu mu ci mën doon li ma la ci wax rek su ñëwee ba ma xool ba xam liggéey la wala rab la wala ban gàllankoor la bañ xool ne lii moom suñ jaaree fii dina saafaraw su boobaa moom lépp loo xam ne gàllankoor la ci moom lu ko doon dalati moom na xam ne aajam faju na ci
kàttanu yàlla. macha allah mais sëñ bi yooyu nga boole yëpp nag lasraar moo ciy lan parce que ñiy wax ci lasraar jamono ji dafa bëri lool te ñun xam nañ ne am nga ci xam-xam bu bëri lasraar moom mooy lan ak lan lay def. waaw alhamdulilah laaj bu am solo nga laaj parce que loolu dafa mat a leeral moo tax léeg-léeg nga jox nit ki xaalis bu baree ne ko damaa bëgg nangam mu def daanaka gàllankoor yi bari doo ci am benn résultat. lasraar dañ koy jàng lasraar chiffre la maanaam tey boo xoolee nit ki war a xam tey nit ki woo la nga war koo seetal xam biddiwam xam léppam xam turu yaayam xam turam su boobaa nga boole turam ak turu yaayam xaddat ko wàccee ko mu nekk moo xam 68 la wala 69 ci loolu ngay jaar mën a xam nit ki kat lii nga koy defal man koo lasraaral man mën a bind xaatim ndaxte am na yoo xam ne nit ki faaw nga def bind xaatim moo xam xaatim mu salas la wala mu rabax wala bu mënti doon soo ko bindee ba pare ba def ko dugal chiffre am ak chiffre turu yaayam nga boole ko yëpp dugal ko ci moo xam da nga koy suul wala da nga koy jox mu sangoo boo ko defee rek gàllankoor yi nekk ci moom yëpp dafay daj lasaar dafa nekk loo xam ne kenn mënta tëb xam ko lu ñuy jàng la alhamdulilah maa ngi ciy sant yàlla parce que jaar naa ci réew yi baree moom laa di wax léegi ne la wàllum course gi may def ak wàllu lasaar tam bokkuñ mais yëpp jàng naa ko tey su ma defoon tey ci course gi moo xam wala nit ki tey moo xam li ma la doon wax léegi naa la sabab min kulli shay'in sababan fattabi'u sabab ndax léeg-léeg nit ki am émérite wala lu mënti doon faa mu am sabab boo xam ne ci ngay jaar mais nit ki mbiram lu mu laaj rek ndax nit ñi dañoo wootee loolu la suñu borom wax nit ki nu mu ñëwee rek mbiram lu mu laaj rek noonu nga koy fekkee moo xam bu fekkee ne ci wàllu lasraar la nga koy laal ci wàllu lasraar nga koy laal ci bu dee fekkee ne ci wàllu kurus nga koy laal ci wàllu kurus nga koy laal nu mu ñëwee rek ma ne naa foofu alhamdulilah ci wàllu sëriñ moom maa ngi ciy sant yàlla baax a baax moom awma ci lenn loo xam ne lu may jaabay jàmm moom wàllum kurus ak lasraar moom amul benn sëriñ bi ma ko dàq fii ci kaw suuf maa ngi ciy sant yàlla baax a baax alhamdulilah balaa ñuy tëj ñu laaj la ci li nga xam ne ci jamono ji dafa bëri loolu moom tamit muy wàllum showbiz nga xam ne daanaka xëccoo la nit ñi ci nga xam ne nit ñi ci nekk xëccoo la da ngay gis koo xam ne day nekk ci benn lancé ba ñëpp yaakaar ne moom la mu jékki-jékki rek mel ne dañ koo fay dootoo ko déggati fenn tey ñu bëree bëri da leen di dal dañuy jooytu fan lañ koy uta ji mu mel ne tey ku ñëwoon ci yow it loolu dina saafara waaw loolu la ñuy wax yàq nit daanaka mooy liggéey nit rek ba mu yàqu rek ñu fay la ndaxte nit ki li ma la wax rek mooy ci rawaxaanam la ñuy tënku ci lu mu mënti doon moo xam xawaa yu maa yu nar yu turaab yi ndax lu nekk ci loolu la tënk ndax yàlla loolu la tënkee ci àdduna ci mbooleem nit ñi suñu xoolee am ñoo xam dañu leen di xool ba xam seen i biddiw ñu génnee leen ñu xam seen rawaxaan ñu génnee leen sarax boobu parce que nit ki bu rawaxaanam soxlaa sarax defalu ko tout le temps mu koy wax tey bu ñëwee ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga defal ma nii nit kii lu bon wala damaa bëgg nga liggéey ma nit kii sëriñ boobu day xool rawaxaanu nit ki xam biddiw bi ban heure lay suux ban heure lay dugg ban heure lay génn yëpp dafa am important parce que am na ñoo xam ne seeni biddiw ay 3 heures du matin lay génn am ñoo xam ne seeni biddiw bu jant bi di waaj a génn wala bu génnee wala bu jant bi waaj fi yooyu yëpp dafa am important parce que lasaar dafa garaaw moo tax ma ne lasaar dafa garaaw yii yëpp bu nit ki da nga koy xam moo tax nit ki boo koy ñaanal dara rek boo ko defee rek en direct day dem mais am na ñoo xam ne xamuñ dara ñoom dañuy encaisser xaalis nit ki rek lekk ko dem toog xamuñ heure bi biddiw moom lay génn wala heure bi boo ko ñaanee moom lay nangu wala heure bi wala nit ki biddiwam bu jant bi fenkee lay génn wala bu jant bi génnee wala bu jant bi so wala 3 heures du matin wala 4 heures du matin ndax suñu borom dane wala kulli ummatin ajal fa isa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saahatan wala yastaqdimu biddiw yow kat sa biddiw tey day génn une heure demi waaye 2 heures 0 day duggaat kii kat biddiwam day génn 3 heures 0 waaye 3 heures et demi dafay duggaat lu nekk dafa am àpp mooy tey da nga dem ci télé mu ne la programme bi kat moo am programme bi kat tey 10 heures lay tàmbali waaye 11 heures lay moo tax léeg-léeg da ngay dem ci télé programme bi tàmbali 10 heures 11 heures rek ñooy leen heure bi jeex na noonu la demee suñu borom lu nekk dafa am àpp moo tax lu nekk boo ko jàngul doo ko xam li ma la doon wax léegi nag ijaaba nag wuti naa ak yooyu ndi ijaaba moom boo ko xasee ba am moom yooyu yëpp bu la neexee lasaraar bi nga jàngoon sax mën koo teg nii loo ci wax suñu borom daf koy def ci ñaari yëpp loo ci mën def daf koy def moo tax wàllum lasaraar bokkut ak ñaan aussi ba tey wàllu lasaraar tey suñu borom dafa nekk foo xam ne maanaam fi nit ñi di kiiyee ak fi mu nekk bokkul tey nit ki mën nay taq sobe di ñaan muy nangu wala muy lekk lenn wala muy lekk lu bon di lasaraar ñaan sax moom booy nekk ci sobe wala ngay lekk lu bon du nangu mais lasaraar moom soo doon def sobe wala ngay naan sàngara loo ci mënti def boo xamee lasaraar fi nga koy jaar soo defee mu nangu aajowul yooyu moo tax lasaraar dafa doy waar buntu la boo xam ne maanaam soo ko defee rek en direct lay def maanaam mi ngi mel ne seen liggéey bi tey man xaw ma ci dara loo leen ci def rek soo xamee ne fii ngay jaar rek soo ko defee day def man nag noonu laa maîtriser sama mbir ba nga xam ne lépp lu ma ci def rek en direct lay def incha allah. mu mel ne yéen ñi ñuy seetaan ba tey ni ñu koy waxee Cheikh Ahmadou Bamba lañ dalal fii borom kurus gi ku ko bëgg a jot rek boo wootee ci numéro boobu suuf di nga ko jot sëñ bi bu amoon leneen loo bëgg a leeral ci émission bi loo xam ne laajuñ la ko lan lay doon. waaw alhamdulilah maa ngi sant yàlla baax a baax yaakaar naa li mat a laaj lépp laaj ngeen ko
doomu aadama bi daal lépp loo xam ne suñu borom defal naa ko ci àdduna moo xam gàllankoor bu mu mënti doon boo xam ne nekk na ci mbiru àdduna moo xam mbiru àllaaxira moom mbiru suñu borom waaye mbiru àdduna moom mbiru àdduna la nit ñi la ndax ni ne nit ay garabam lépp loo xam ne gàllankoor doomu aadama bi la moo xam muy lijjanti dara muy sotti wala cat jàpp ko wala liggéey jàpp ko wala rab jàpp ko wala lépp loo xam ne gàllankoor la loo xam ne daf koy gàllankoor ba biram di na sax du def loolu dafa boo ñëwee ci man dama koy saafara waaye wàllum hémorroïde ay estomac ak yooyu xeet yooyu ay bëñ yu metteeg yooyu man du ma ko faj dama ko bàyyeeg praticien yi mais lépp loo xam ne rek suñu borom daf koo teg ab jaam te mu nekk nit loo xam ne suñu borom kii ci ndax yàlla nag léeg-léeg dafay am loo xam ne moom moo koy nattoo jaam te ko ngir que ne jaam bii kat dama koy natt dafa am ne fu mu fa la jëm ma teg ko ni loolu am na loo xam ne suñu borom moo koy téye ci loxoom loolu moom am na ñoo xam ne sax tey ay wàllu yàlla ay xutbu samaan dañuy wax dara yàlla léegi-léegi duñ ko ñemee sax ñaan te ñi nga xam ne suñ ko ñaanee yàlla dina ko def mais duñ ko ñemee ñaan am ñoo xam ne tey suñu ne woon yàlla adduna bi tukki tey day tukki mais duñ ko ñemee wax yàlla lañ ko aussi yàlla nag ay mbiram noonu la nekk waaye lépp loo xam ne xool nañ ko ba xam ne lii nii suñu borom d'accord na ci ngir ñu fajal ko doomu aadama suñu yoon juróom-ñeenti fan dañ koy saafara ci moom day dam sa ci kàddu yàlla ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom jëmal leen ca kanam ak kanam ba fa ngeen bëgg àgg yëpp ngeen àgg fa suñu borom mosul leen ci gàllankoor àdduna yi ak àllaaxira yëpp di leen ñaan bu baax baax di leen di gërëm di leen sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala daa ngeen jëf yéen ñu doon topp fii ci Banlieue Production ni ñu ko waxee woon ci commencement bi rek ñu ngi ñëwoon fii ci Cambérène 2 dalal Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi kurusam googu nag lépp lu mu ci ñaan suñu borom dina ko def kon yéen ñi ñuy seetaan tam ay soxla nga la woote leen ci numéro bi bu ngeen bëggee seen soxla faju daa ngeen jëf ñu leen di sant ba beneen yoon. Cheikh Ahmadou Bamba Seye nga xam ne way juróom maamam ki jur way juróom ci Seex Sëñ Tuubaa la bokkoon Amadou Khadim muy sëñ Mbaye Seye ñëpp xam nañ ko ndax képp koo xam ne bokk nga ci famille bi rek xam nga sëñ Mbaye Seye bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ bi ku tedd gi Amadou Bamba moo leen seexaloon ci loxoom tey mu ñëw seeti sëtam soppi la xarit la borom xam-xam la gëstukat la jàmbaar la ku yàlla may la waaye li ñu boolee man ak moom du loolu ba ma nekkee dugg Touba dégg nga mu ñaan ma ne ma bëgg naa boo ñëwee nga dal nga ñëw kër ga ma dem teraanga bu nekk mu defal ma ko man it ma wax ko ne ko liñ gëm mooy ana laa ujaasi al ihsana bi nisyan te loolu Baye Niass moo ko waxoon man Baye di ma fayee mukk teraanga fàtte loolu couleur googu dawoon ci mag ñi ak Baye moo royaat su ñun ba ñuy fetli couleur googu tey mu ñëw fii Dakar fanaan ci benn guddi rek la oo ma téléphone maa ngi fi Almadi bu nekk jàppoo sa loxo oyof na maa ngi lay ñaan pour ñu dajee foofu. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba